waaw am tribune bi am tribune micro central bi micro central bi ana micro central bi micro central bi waaw na taw kay e kay gaaw na ana micro central wa xara e non xara waaw mais ndam ni ko day dem jëm bokk am nañu nekk gannaaw ba nuyoo kilifa diine kilifa aada yëpp di ñaanal way daw yàlla yërëm na xaar ñaan nañ ci rajo bi yàlla ko seen bopp waaye duñ fàtte yéen micro yi indi leen ko yéen micro waaye mbokk yi nuyu nañ diaspora bi mbokk yi tey ñu ngi fii si stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej ama neex woote fi di nga xam ne mooy open press pour la première fois ci stade bi ñu gis Tëngéej gi nuñ génnee en masse ñëw doole seen mbër mu wane leen bis bi ñor na leen mu jëm bis am solo le 1er février ama neex ñu ngi lay nuyu ma leen di fay maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam comme ni ma koy waxee rek ndax yàlla moom maa ngi koy sant bu baax di julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant sama ñaari waajur di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw fukki pencee ñaari di leen wax maa ngi si bés le 1er dimanche maa ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moo yor ndam bu jour ba yàlla na ma yàlla suturaal comme nu mu laan suturaalee dama may ndam si barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. di gërëm nag samay mbokk ooto mu uyu ooto ñu uyu se la yombul te yaakaar naa ne Tëngéej ñëpp a uyu se donc maa ngi sant yàlla bu baax di ñaan ndam te dinaa am ndam si kàntanu suñu borom am baaxaayam waaw di gërëm Mame Balla number one mi nga xamante ni ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul di gërëm lëg mais di nga gërëm ndey di nga gërëm ñu ñëw di nga gërëm pour la première fois nga ñëw defee fi nga xam mooy open press stade bi dëgg la nga gis tey nga xamante ni Tëngéej niñ génnee Rio Sol benn solo gaa bu bees Rio Sol tey ban yëg-yëg nga am ba nga dugg see stade waaw am kontante rek fu waaye nit jóge na fa rek ñëw si open press bi tey lii rek daf ma motivé ndax bi mooy première fois ma def open press si stade bi may gërëm maire Tëngéej Omar Sy di gërëm Paka Boy encore une fois gis nga ko tey moom rek moo fi ñëw autorité boo xamante ni jóge këram ñëw assisté ma si open press bi Paka Boy maa ngi koy sant bu baax te nee na dina ma may 7 bologu billet pour Tëngéej ñëpp mën a dem Paka Boy international ndax nit ku baax la Babacar Ndiaye maa ngi koy oo encore une fois saa yu moo ko oowee Babacar Ndiaye daf may tënk xamlu non déglu ma rek li may wax nii dama oo naa ko 1000 fois uy sew ma Badou Dia maa ngi koy wax ak papi mu wax seen patron Babacar Ndiaye mu ñëw jàppale ma si combat bi nag combat bi du combat dara combat Tëngéej la te bu yaakaar ne bu fekkee ne nag Tëngéej ndax moom moo fi nekk ak directeur Babacar Ndiaye war naa mën a dugal si loxoom combat bi Tëngéej ñëpp xam nañ ne maa ngi koy oo mais saa yi bu ñu ko oowee mu tënk xolunu te loolu du yoon ndax moom autorité fii si dëkk bi nit ku baax la mais nañu jàppale ama neex loolu am na solo te dañ si ñëwaat ci kam tuuti booy tàggoo Omar Sy maa ngi koy gërëm président garage bu baax a baax si combat bi ama neex waaw ñëwal nga jël xale boo xamante ni nii muy xale bu doy waar gis nañ seen face to face yéen ñaar foo teggi sa tànk mu teg ko fa ne du ma la may dara waaw moom na fexe ba jour làmb ji rek mu def noonu foo am signature la woon waaw li am solo mooy résultat te mo résultat laay demee quoi résultat laay ut na fexe moom na mu def signature bi rek bu ñëwee làmb ji na ko def waaw ama nekk koo xam biir géew moom day def dégâts ci biir géew waaw non man maa ko gën a doon bandi géew dafa am dégâts ci biir géew waaw man maa ko gën a doon yàlla moom ma may loolu quoi ma siy sant yàlla bokkuñu quoi tamit saa yi toloon indi yàlla suturaal ma bokkuñu quoi bëre yi bokkul taxawaay géew bi bokkul te adduna bu na pire si kantanu suñu borom moom dina xam ne mbaxalam xeer ne ko sóola taxul ne ko ñor waaw adversaire yi nga doon bëri ak moom am na différence non ñoo ko gën a tàng sax Thiatou Daouda Fall moo ko gën a ñemee bëre moo ko dàq bëre waaw te bokkul ama neex ñu gis ne say combat yu bëri doon ko dox ba mujj ñu gën si Talfa soit promoteur wala yaa choisir Talfa waaw mooy moom fi nekk dama jël kanam bi ma ko jëlee sax supporter dañoo bañoon mais nag bon garaawul quoi comme da ku ne day yóbbu kër papaam ak kër yaayam rek sant yàlla quoi
xam nga non amul problème yàlla baax na. encadrement bi waaw nu ko encadrement bi ko dara. lëkk. barke yonent bi. mais est-ce que xam nga importance su combat bi. kii. basi góor a koy bay. mais importance combat bi importance combat bi. xamoo kii di waxaa yow de. waaw loolu moo tax. non ay waa xam ko. importance bi sa carrière. xam nga moo tax may. ndax ñu bari nee na ama neex war a jël Talfa. waaw non loolu dëgg la mais tombé waral ay gaaf rek. waruñu bëre mais yow la yàlla dogal yàlla nag li gën rek lay def te yàlla ma yàlla defal li gën si man. Talfa suma morom la góor la may góor dañuy uti rek yàlla ma yor ndam yàlla ma ko yàlla jox. waaw loolu kese la duñ ay noon du dara di wax lion yi. mais boo déggee moom si li muy wax si biir kàddu nee na nga doo ñeme wax moom da ngay yor. non non yooyu yëpp waxi mbër la rek. saa waay am naa 18 combats xaw ma 21 combats. waaw comme da yooyu noonu man bëgguma quoi. mais est-ce que combat bi dañuy xaar. non combat bi xaaral lépp. xaaral lépp. xeex ak Talfa déggoo ma xanaa xaaral lépp. combat bi xaaral lépp. xaaral lépp sa waay Talfa jaaxaluma. ku dul Talfa sax jaaxalu. barki yonent yàlla Muhammad te bu jour ba si tàntanu suñu borom am mbaaxaayam man yàlla rek laa gëm moom laa yaakaar lu yàlla def ma xam na lii la mais dinaa sabablu def li ma war a def ba yàlla suturaal ma te yàlla dina ma suturaal bu jour ba si tàntanu suñu borom non mobilisation bi boo gisee tey lii nii mbëri yi nga am bariwul kon donc ñëw naa samay mbokk fekk sama kon man li may man mooy sant yàlla gën a góorgóorlu ndax te ngay tey moom uysi kon donc li ma man mooy bëre daan ñibbise si kàddu ñëpp dinañ ñëw waaye xam nga ne man damay mobiliser xoolal bii passé xam nga ne damay ñëw Paka Boy gis nga ko bii passé 7 millions la teg jënd ko ay billets bii mooy ëpp waaw amul benn problème man lu ma bëgg rek Paka Boy bëgg na ko maa ngi woo ñëpp waaw ah sant naa ñëpp gërëm Lamine Diop maa ngi lay woo Baye Diène Sembène encore une fois Baye Diène Sembène encore une fois maa ngi lay woo Lamine Diop Baara Diouf maa ngi lay woo Asugoy maire de Mar di ñaanal Mar yàlla yërëm ko xam nga Amady président garage Amady maa ngi lay woo nga may ma ay car comme ni nga ko daan def Amady nit ku baax nga te booy dañuy dox ba tënge Père Mbouk waxoon nga ma di nga ma may 10 car Père Mbouk waxoon na ma dina ma may 10 car Père Mbouk président PRSS Souleymane Ndoye saa buñ la ooyee nga tëm xalunu combat bi dugal ci sa loxo maire Tëngéej waaw Omar Sy moom dina si jàpp wax na ma dina si jàpp donc li may ñaan mooy yàlla nu yàlla sutura may ñu ndam yéen journalistes yi maa ngi leen sant di leen gërëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. mi ngi noonu rendez-vous le premier incha allah ama neex war a di ak Talfa gémeur bi jërë ngeen jëf. defal ndànk dina